làkk yu wuute lu si mel ni anglais français ànd ak yow liggéey bu rëy si def ko ci arab boo xamante ne arab bu accessible la sànq rek ñu nekk jëwriñ bi ñu ngi waxtaan lu am solo xool nu ñu koy gën a yaatalee moom Jazboul Mouride boobu ndax seen cër wax dëgg yàlla ngir ñu mën koo transcrire ci wolof moo xam ci wàllu français wolofu français ak wolofu arab incha allah xam naa ni ñàkkul ni loolu rek ay seen yitte kon liggéey bi dana gën a yaatu. bii kon bokk ci ni nga ko waxee sànq les élus au sein du cercle des soufis Baye Fall du Sénégal bokk ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni Baye Demba Sow suñu borom taw feexal na ko ba mu indiwaat ko ci jamonoom. bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall di ma ko waxee woon sànq Baye Demba dina ko ci téere bi ñu bari ñi ci gëstu li ëpp ci fi ñuy référé woo mooy ci wàllu archive nationale te archive yi lu ci bari soo xoolee tubaab yi ñoom ñoo leeral seen digganteeg sëriñ bi leeral seen digganteeg maam Cheikh Ibrahima Fall ci lu baree bare dëgg la foofu delluwaay la waaye lii nga xamante ni moom la Baye Demba Sow def dafa doon lu xaw a tumuranke ci mbind du ma ni amul waaye boo ko gisee it bariwul muy ñun ñëpp xam ne ni Cheikh Ibrahima dundam gépp tasawuf la te xam naa ni incha allah moom dina si ñëw ndax li may ñaan mbokk yi buñ ma ko moyee mooy am na ay laaj yoo xamante ni bëgg nañ ko laaj moom mooy gën a mën a kii ngir mën ko yaatal Cheikh Ibrahima dundam gépp tasawuf la kon nag waxtaane ko si tasawuf day gën a jotale day tax ku mën di doon ku bokk ci yoon weeg ku ci bokkul gën a mën a xam suñu jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall mooy kan indi si nag ay delluwaay yu am solo delluwaay bu njëkk bi ci alquranul karim beneen delluwaay bi si sunna suñ ko waxee mooy xadiisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si saxaaba yi nga xamante ni toppoon nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi na si lu bëri loo xamante ni daan na am si jamono jooju nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall tey jii bokk na ci li nga xamante ni moom la indi moo mag yi nga xamante ni ñoom ñoo ko dar tudd naa si sànq Baye Cheikh Ndaw góor yàlla bu fi mës a jaar looloo tax sax xam naa ni ngir bañ a guddal ndax guddi na ba noppi macha allah téere bi téere bu riche la si képp ku koy yër di nga xam ni liggéey bi Baye Demba def jox na ko yitte te yaakaar naa ne ay at de recherche la yoo xamante ni gëstu la ngir nag indil ñu gànjar gi nga xamante ni ba àdduna di jeex dafay des te ku nekk di nga si mën a jëfandikoo. bu njëkk bi mooy sëñ Moustapha Seck wax na ko sànq dama bëggoon tuuti rek nga jàngatal ñu titre bi maanaam les élus au sein du cercle des soufis Baye Fall du Sénégal maanaam nan la dikkalee. bi nga xam ni moo ñu joxoon ndigal ne na nga ko tuddee muraad lil ahlil Baye Fall loolu nag mbootu na ndax li tax mooy li Sëñ Tuubaa di wax naan nit ki saa soo ko digalee rek yaa ngi koy tere waaye saa soo ko tere rek yaa ngi koy digal kon ana li muy firi les élus au sein du cercle des soufis Baye Fall du Sénégal mooy aji tànneef ci biir kuréelu Baye Fall kon du ñu wax ni diw du Baye Fall ndax yoonu tasawuf du beddi du dàq ndax boo demee ci Masalikul Jinaan Sëñ Tuubaa di wax naan nitu tasawuf dëgg dafay am ñetti melo waaye nee na bu amee ñetti melo de amaane mu am ñeent ñu ne ko ban ci melo mu ne melo yoon mu ne yoon xamewul waliyu ak wëyu xamewul ku baax ak ku bon moom képp ku nar a dafay dana ca jaar mu ne ko na ngay yow melow yoon muy benn ci jikko yi nga xam ne nitu tasawuf yi war nañ ko am ñu ne ban moo ci beneen melo mu ne meloo teen goo xam ni képp ku mar naan boo dikkee boo jukkee di nga màndi mel na teen bi tam moom it beddiwul kenn du ku baax du ku bon du wëyu du wëyu ba ci mala yi yoon bi it ba ci mala yi dinañ ca jaar mu ne kon na ngeen yoo meloo teen ñett lu jikko bi nag mu ne mooy garab gi nga xam ni ku dox ci naaj bu tàng jër boo dikkee di nga mën a keru moom it kasaalika noonu du beddi kenn waaye nag nee na ñetti melo yooyu nag boo ko amee di nga am ñeent de ñu ne ko bañ ci mu ne melow sën lu nu am xëpp ko ci yow ñi ban Baye Fall foo leen gis ñu ngi ci naankatu sàngara yeeg nangam waaye nag ñëpp xam ne ni sën bu demee ba ci maanaam ba ci biir suuf su
set wecc lay doon bu noppi bu maanaam bu am njëriñ ci suuf. waaw waaye sax compost li ñuy wax compost am na xeetu engrais yoo xam ni déchets organiques yooyu ci nu ko mën a waxee moo koy matale ba gànjar bi mën a sax nu mu waree. kon Mouradil Ahlil Baye Fall séminaire wala ki diw du Baye Fall waaye xëy na li mu ci jublu wax ñu ko ci nu ñu ko déggee mooy bu nu jéemee leeral maanaam mbiru ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp nga xam ni maanaam na ma ko waxee ci njëlbeenu téere bokkoon na li tax ma sabab bind ko benn lu ñuy dund la ndax ay Baye Fall lu nu bëgg a doon bu ci toppit mooy danoo ànd ak suñu Cheikh Fall muy géej boo xam ne duñuy tànk ci moom di naan lenn li nag yëg-yëg la ilma la ànd ak moom ba loolu nu muri nu kiiraay yooyu waaye nu indi ko lépp rek ci ni ko nit mën a déggee ay dalil ak tegtal yu leer yoo xam ne képp koo xam ne maanaam gëstukat nga ci wàllu recherche ba xam-xam da nga xam ne kii li muy wax du wàllu daanukat ndax sëñ Cheikh Fall Baye Góor dafa doon wax naa nekk ci yoon di daanu rek doo gaaw a àgg fa nga jëm te Cheikh Fall mooy Babil Uloom waaw Baye Fall boo gis naka si mun taxaa waxee woon indi naa ko ci téere bi que la gën a xam Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki futti mbubu àdduna waaw waaw léegi nag si mun taxaa nee na que la gën a xam sëñ Bamba mooy ki futti mbubu àdduna kon xam-xam lu yéeme la ndax boo demaatee ba tey ci Masaalikul Jinaan day wax naan boo peegoon mboolem xeeti xam-xam yi te ragaloo yàlla yoo ak jaay yéen a yem waaw téere bi nag na ma ko waxee itam ba tey ci njëlbeen bi jubluwuñ ci werante diw maa am dëgg diw amul dëgg waaye sañ naa ci lu ku tedd ki defal nu xam ne kem tulaay luñ ci mën ndax xam-xam du werante ak fëgg sa dënn ak naan man maa yoo dëgg kon Mouradil Ahlil Baye Fall delluwaat ci laaj bi nga ma laaj ak sëñ Aliou Badara Ndim mooy nit ñi mën a bu ñu ko jàngee téere bi ñu xam ne ndekete kon Baye Fall nii la war a mel waaye nag beddiwuñu kenn ku ko melul it du ne doo Baye Fall waaw waaw. tey melokaan boobu sax moom laa ciy sof melokaan boobu sax maanaam indi nga ko ci biir alquranul karim. waaw nga xamante ni Cheikh Ibra mënuñu ko waxtaanee te indi ko alquranul karim. waaw ndax maanaam ëllëg tasawuf xam nga Cheikh Ibrahima Fall ñëpp a dégg nañ wax ji mu waxoon naan maanaam nit mën na toog ci sa wet di làkk-làkk boo xam ne dégguloo ko te bu la ko firiwul doo ko mën a xam te ka kay làkk nit ni yow la yàlla moo ko bindee ni mu la bindee ngeen bëgg naan da ngeen di firi alquran bu noppi sax rax cee doole génne ma ci waaw koo xam ni boo demee ci jës murit nee na man dama ngoy ci buumu al mbakki maanaam ci buumu bi Sëñ Tuubaa téye moom mi ngoy ci buumu al makki mi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaw càllale la waaw maanaam tasawuf dafa am lu ñuy wax la chaîne initiatique mooy course bi rek dañuy toppante waaye benn bopp lay doon bëri na melo yu ñuy gis ci Baye Fall yi xëy na nit ñi dañoo foog ni lu bees la waaye déedéet cosaan la Cheikh Ibrahima Fall dafa dekkalaat cosaan boo demee ci maanaam ki ñuy wax Cheikh Moustapha Sène yaba yaba maanaam ci wàllu njañ dafa ne ama jamewul lan bi yaa war a sul fa xàkku du loo fi yaara jour maanaam mu ne junni ak nit ak ñeneen ci lan bi yaa ak muslina du nu lënt maanaam 124 000 prophètes messager la suñu boom yebaloon mu ne certain njëñeel Cheikh Ibrahima Fall loolee lim nga moo tax mosul dog kawar ca kaw boppam ba nga xam ne yàlla def ci kaw boppam ba wees xaani bi muy wax nii nga xam ni kooku mëste gisante ak yonent bi bët ak bët nga xam ni keroog ba maanaam boobu yonent bi day def bu demee Yemen bu xoolee penku rek ndeysaan mu ne xetu yëmmande fii lay bale di ñëw nu ko ci naka noonu mu ne dafa am góor yàlla bu fa ne bés boo leen ko gisee na nga ko wax ne na ñaanal suñu umma bi sama maanaam urlu bi xeet gi léegi saxaaba yi laaj ko ne ko waa moom ndax mës na la siyaare ñu ne ko déedéet mu ne leen musul ñëw ñu ne nan nga mën a waxee ci ku mel noonu te yow ngay yont bi te moom mastey ñëw siyaare si la te nga wax ak màggaayam mu ne leen kooku dafa am ñaari mbir yu ko tënk bu ci njëkk mooy waajur mu jigéen dafay mag te mënul lu boppam dara maanaam moo koy dundal te nag nu mu koy dundalee day saani tey bu doon misaal day mel ni ku yow mbaam maanaam saretu mbaam di wuti maanaam ay matt
bu ko utee ba noppi dem jaayi ko lu mu ci def di ko dundale waajur bu jigéen xam nga kon loolu yéeme la maanaam nit de su koy xeeb li Cheikh Moussa Ka di wax naan amaana ngay réyal ku sew fa yàlla waaye amaana nga seewal ku rëy fa yàlla ñu ne ko lan leneen moo ko tënk mu ne maanaam jaamu gi mu nekk ci jaamu boromam moo tax simili bi muy bàyyi ngir jëm feneen du ko man ñu ne ko waaw ndax ñun dinañ ko mës a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen Seydina Omar day ak Seydina Alioune da ngeen ko gis ba yonent bi nekk ci wàccaay yu dem ñu laaj ko sa mu ko waxee Cheikh Moustapha ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax jëmm ji maanaam day jëmm joo xam ni dafa fees dala xam-xam waaye li gën a jafe ci xam-xam mooy laabiree xam-xam waaw ndax boo demee ci tas murit boobu sax nee na maanaam Sëñ Tuubaa wax it maanaam laabiree mboolem julli moo gën fetu lu jixaar jëmm jooju nii la mel waaw léegi ni mu ko waxee maanaam njax su dëba daaxee maanaam manto dëba daaxee yonte bi bu nu laajee bu ñu ko kay jox mu ne leen dama leen yóbbu ko weesaan yi bu nu demee di ko wër kon li nga junj nii waaw dama si sosaat sax waaw kon lépp li nga maanaam lépp lu Cheikh Ibrahima bi boo ko xoolaatee si góor yàlla yi jiitu li sëpp da nga ko si gis waaw xam nga maanaam damay wax ni Cheikh Ibrahima Fall dafa maanaam dafa indiwaat lépp dafa daje ci moom yaa may dégg nga xam ni keroog ñoom waaw bee sul xarale bu ñoom bu ñu fa demee ba gis ko te boobu ma wax la dara Seydina Omar mooy xalifa lislaam mi ngi mel ni tey seen mun taxaa ñëw ci ku mel ni ku sagaru ku mel ni ñun xam nga dafay yéeme léegi lu gën a yéeme nag bu ñu diggee ba saafonte ak moom nu daal di ko yëkkati ne ko manto bi de yont bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon neen la ko jox mu ne ko xam nga lu leen laaj ndax yéen gis ngeen ko xam nga loolu tolluwaay yooyu dafa yéeme ah ñu ne ko moo ñu yebal de mu ne waa dama bëggoon xam ndax moom ay yéelam yi dafa lépp dafa doon benn waaye illaa dafa am lu dox seen diggante mu ne leen waaye yéen sax ànd fan ngeen nekkoon ci xare Badar ba bëñam bi fettee ñu ne ko ñuy foon de mu daal di ngaang fekk boor na bëñ yëpp par conformité ngi bëgg yonante bi foofu la koy yéege ba seentul am ay bëñ nga xam ni keroog Seydina Omar nee na man sama xilaafa gi ku mu neex jëlal soxlatuma ko ndax yéem dëddu bi nga xam ne kii dëddu na ko àdduna mu yëkkati manto bi jox ko mu ne ko nag mu yont bi mu ne na nga ñaanal xeet gi mu daal di jël manto bi di beru xaw fa am ab diir ñu fekkaat ko fa mu ne yàq ngeen sama seme mbir de ñu ne ko lu tax mu ne dama doon waxanteeg suñu borom ne ko manto bi dama ko sol lu dul la nga xecc li ñëpp di Sëñ Tuubaa yaa malikal mulki yaa man jaar xawadin am tamit alwala yaa xi dama laa te gis nga lii li tax ma wax la ne lii cheikh bi indiwaan na ko ni ngi nettali ne Cheikh Mafa bu mu fi bàyyee ko bu ñu koy denc Cheikh Abdou Armand Ndam Lo dafa daanu te kenn xameewu ko loolu maanaam moom doonul ku nu waaw bu gannaaw ga waaw bu gannaaw ga nu laaj ko waaw nu nan la fa demee mu ne da nga gisul lu ma gis Cheikh Mafa bu mu ko teg ci jaag bi da doon waxanteeg boromam ne ko du ma dugg ci pax bi loolu da ngaa xetti li ñëpp xoolal loolu nga dem ci Cheikh Bayasi Bestami nee na samay dëgg taalibe mooy ñi nga xam ne dañuy toog ci maanaam peggub safara ku nu noro sànni safara nu jël la dugg la janatu donte sax ñoom dañuy dugg safara ngir ñooñu mucc ñooñu ñooy sama taalibe yërmande yàlla rek lu mu fi ñëwee kon yooyu li tax may waxee noonu dafa mbir da nga koy delloo ci boy bu mu ngi da nga koy delloo fu mu jógee Cheikh Ibrahima Fall mooy Ibrahima xalilullahi min zulumaat ilal noor moo nu jëlee ci lëndëm yóbbu ñu ci leer Baye Fall yi ñuy gis ba foog ni maanaam xamuñu lu xew ñoom rek a xam lu xew barke maam Cheikh Ibrahima Fall waaw kon téere bi lu ñu ci jublu mooy wane ni dëgg la te dinaa ci indiwaat waxi Sëñ Muntaxa ndax dafa wax ni alquran moom bu mu ko seetantalee ba seetantal ko moom dafa gis maanaam ñaari mbir la ci gis ba ci ñett ni la ko bànc mu ne lenn li chariyaat la ak xaqiqa mu ne charia mooy lépp li nga xam ne mu ngi ci alquranul karim mu ne xaqiqa nag moo doonu maanaam bind ci lawul mahfuz yaa ngi dégg de nee na nag am na lu mu jële ci lawul mahfuz taxul ko indi ko ci alquran waaye am na loo xam ne ñëwul mu ne nag waaye am na leneen nu ko lan mu ne borom yi jagle yi waaw
mu ne ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ak seen waa kër ñu lu ci suñu yoon boromi jagle yi na leen bàyyi ak seen i jagle kon bu ñu nee maam Cheikh Ibrahima Fall nekkul ci alquran déedéet mu ngi ci alquran waaye nag loolu ci wàllu charia waaye nag am na xaqiqa boo xam ne loolu ñenn ñi ñoo koy xam waaw moo tax nu ne woon na nga ko teg ci li nga xam ni boo waxee nitu yàlla tegtal la mooy alquranul karim Sëñ Tuubaa moom la am moom la téye ba ñépp a xam ko kon bu ànd ak Cheikh Ibrahima Fall am na lu tax ndax waxal naa ko ci biir téere bi maanaam bu day sëñ bi mbooloo rekk la bëggoon Cheikh Ibrahima Fall kay bu muy jébbalu la ko ñëpp a bàyyi ndax danoo dem maanaam ci clamé ko ci ku tedd ki ne ko kii lu ñuy indi ñun xamuñu ko da nga koy mën a bàyyi baa nu dem baal ak moom mu ne leen kenn ku indi mbooloo sax moom a gën a mbooloo bu du indi kenn te boot kenn dafa gën a yomb kon kooku dafa am lu muy ànd ak maanaam Sëñ Tuubaa li nga xam ni loolu rek doy na sëkk maanaam Sëñ Tuubaa nangul ko loolu kenn ku mu mën a doon loolu doy na sëkk nga maandu ca nu mu ko waxee woon ba tey ci Masalikul Jinaan am na waxi góor yàlla yi sax bu dee dafa ëpp sa dégg na nga def ni Abdul Wadud ne ñoom daal du ñuy ñoom ñu nuy ñun man seen wax yi dama koo xamut waaw. nag si jotaay bi di waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall surtout maam Cheikh Ibrahima Fall teew si jotaay bi day dalal xel di ñu ngi koy jeex bu baax Serigne Momar Talla Fall moom Serigne Abdou Lahad Fall moom Chérif Hassane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy jeex bu baax. di jëwriñu daayira Perpignan ak Barcelone ca Espagne daayira maam Cheikh Ibrahima Fall comme Fall yàlla ñu ngi koy Fall yaram ñu ngi koy ziar bu baax a baax ndax si biir téere bi ba tey damaa gis pàcc boo xamante ni ndax nee na maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Mouhamadul Mountakha nee na ñi am jagle nañ leen bàyyi ak seenu jagle borom jagle boobu de daa mel ni laa ilaha illallah foo ko waxee xel yëpp dem ci moom ak waa këram. waaw xam nga. waaw xam nga kalimatul xaq laa ilaha illallah xam nga mooy njëlbeenu lislaam mooy mujjantal ba Sëñ Tuubaa moo ko waxoon mbooleem li nit di def maanaam tudd baat boobu moo ko gën waaye léegi nag dafa am benn mbir boo xam ne dafay jaaxal nit ñi ndax boo ne laa ilaha illallah faal tey julli waloo wooroo dina ñi bokkaale rek lu ñu fi nekkee waaye nag xam nga sëñ bi dafa am na mu jàngale ci wàllu maanaam ñi nga xam ne dafa leen a yar am na ay baatu tënk yoo xam ni ñi nga xam ni jaarale na leen fu leen war a jaarale duñ koy xam sëñ Mamour xam nga tey baatu avion li muy firi appareil volant imitant l'oiseau naturel te am na ñoo xam ne boo leen ko laajee xamuñu ko waaye boo nee avion xam nañ bu baax li nga leen di wax léegi ku tedd kii dafa doon maanaam tarbiya murit ci ay bàccu mel noonu ndax boo demee ci téere bi mahabatu maanaam murit saadix bu mu jëlee mbir mi ne mahabatu cheikh da ngay bëgg a sëñ bi mu ne raf xatul nga ànd ak moom yaqiinu xal bi ci sa dëgg-dëgg xol mu ne del bi nga def ko dalilu def ko sa tegtal mu ne sabrun mu ne sadd bi maanaam saadix mu ne sadd bi mooy sabru na ngeen muñ nag kon dafa mel ni doo mën a doon saadix lu da ngay muñ nga xam ni loolu ku teel ki sëñ Saliou yàlla bu yàlla yokkal leeram da wax naan bu li wolof day wax naan ku muñ waaye nag di nga mucc mu ne alif gi am ci saali awamiri yi nga ànd ak moom ci ndigal yi mu ne dawaama aleexa ngeen sax ci loolu faw mu ne ana lu mu leen di dëkkal xel bu salaamun dund bu tey xol bu ànd ak jàmm léegi baatu faal faddilu illaahi lay tegtal ak al aminu illaahi faddilu illaahi mooy tànneefu yàlla al aminu illaahi mooy kóolute yàlla kooku mooy kan mooy muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon boo ne Demba ne Ngañ ne Samba ne Bàcc ne Moussa ne Njaame kenn ku ci ne xam nga ni du ñaari na nga wax kenn nga wax yooyu xam-xam nag ñoom du nga ko xamoon moo tax kenn mosu ko cee génnee Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima Fall sax bi nga xam ne ku tedd ki war a dem dafa leen waxoon ne ah doom mu ngi ci téere bi waaye boo maanaam boo leen demee ba gisul leen sëñ Bamba ah jamono dina lëndëm lool waaye na ngeen def la ñuy wax jàkka jaaxa dun xoolal jooji wax jàkka jaaxa dun ñu ne ko ah Fall loolu lu mu doon jàkka jaaxa dun mu ne jaagu njëkk gi jiin bi mooy na ngeen jàpp ci jumaa ji mooy jaa kaaf gi mooy kitaabullaahi mooy alquranul karim beneen jiin bi mu ne jigéenu barsàq yi nga xam ne moom ñi sëñ bi dencoon kon jàkka jaa ñëw na
mu ne xaagi mooy xasida na ngeen ci jàpp duun bi del bi mu ne mooy doomu seen Bamba yi ndax lu nu gàtt gàtt xam-xam li ñuy tey jamono. kon yooyu dafay ay sew-sew yoo xam ni ku maanaam kuñ ci tarbiyewul maanaam kuñ ci yarul doo ko mën a xam. moo tax damay delluwaat ba tey ci waxi Sëriñ Muntaxa bi mu waxoon ne am na loo xam ni mën naa ko wax te xam naa ko waaye dafay booy wax ji daa war a am njëriñ ci ñi koy dégg ndax am na loo xam ne su ma ko waxee ñi xam diñu wax ni lii du waxi nit ci ñi xamul diñu wax ni waxi dof la loolu yéeme la waaw. kon laa ilaaha illallaah faal mooy Muhammadu Rasuulullaah mooy faal bi nga xam ni génnul maanaam na ko seen daa aani li madina bi hubbu zaalihi daa aani illa madina bi hubbu zaalihi foofu la Cheikh yi ba teg tànkam waaw. La raison de mon service rendu au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est l'amour intime que j'ai de l'essence de son être. lu sori la loolu waaw lu sori la waaw. lu sori la macha allah damay bañ ñu jukki li si téere bi yëpp ndax bu yàggee xam naa ni mbokk yi moom loolu rek dana leen doy ba te téere bi moom ku ko liir ku nekk da nga dolliku bu wér a wér sëñ Moustapha ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ahlu tasawuf si wàllu boppam ma gisit ku fonkoon sunu làkk bii di làkk wolof la gis nga kàddu yi nga xamante ni moom nga yëkkati sànq ak boole yi muy boole te maam Cheikh Ibrahima Fall kàddoom gu nekk maanaam mat na jamono defar na jamono waaye it ma gisit nga indi si lu yaatu Cheikh Moussa Ka sunu jàmbaar jooju Cheikh Abdoul Karim Samba Diarra Mbaye waaye it borom Touba Lo ak Serigne Moustapha Sène yaba nga xamante ni indi nañ lu baree bare seen benn bayit rek maanaam wane la lu baree bare si cërug maam Cheikh Ibrahima Fall nga indi si lu bare ngir xam ni nit moom da ngay fonk sa cosaan fonk sa aada te loolu yaakaar naa ne sa làkku dëkk nga si nga ko war a tàmbalee. waaw maa ngi lay jaajëfalaat bu baax ndeysaan sëñ Alioune Badara Ndim ndax li nga wax nii lu am solo la maanaam gis nga nit ki amoo lu dul sa bopp lislaam maanaam boo demee ci Sëñ Tuubaa ba tey ci masal ku ji naam nee na bul xool sama der bu ñuul bi ba tax nga war a xeeb li ma lay bëgg a wax ndax maanaam nit ku xelu baa ku dof aajowul ci maanaam deru yaramam maanaam nit dina fa war fonk boppam ba noppi li ma bëgg a wax mooy gis nga mbind bi yàgg na fii maanaam Cheikh Moussa Ka ñooñu maanaam sëñ Modou Kayre Cheikh Samba Diarra Mbaye yaa ngi dégg waaw Cheikh Moustapha Sène yaba nga xam ne kooku dafa àndoon ak Cheikh Ibra ñooñu bàyyi nañ fii maanaam ay maanaam li tubaab di wax une richesse inestimable maanaam xam-xam boo xam ni ñun ñun ñii buñ ci jàppee rek dinañ xam ndax mooy lu sama rakk bi doon wax Balda Mbaye xam nga ñëpp dégguñu arab Cheikh Moussa Ka nee na làkk yëpp a yem waaye bi jóg ngi Muhammadu Rasulillahi baati nga saf xorom ñoo ko moom melokaan bii nu jox tam melokaanu Cheikh Ibra la te de woon na sëñ Cheikh Fall li Cheikh Ibra la waykat bi di wax naan Ibrahima Fall Chifa suduri kullu xalbu fi lislaam man de ci ndir ma rijaal laa ko xamee maanaam Cheikh Ibra Fall mooy mbégum jaam yi man de woon na sëñ Cheikh ndigal fépp fu nu dem ci dund nit ñi ñooy xolu jëm si cuñu ngir bëgg a jëlal ñun nataal ba saafante ñun ngi meloo Cheikh Ibra bi ñu yor léegi ñun bu nga ko yorul ana kan moo koy yor bu nga ko téyewul ana kan moo ñu koy téyel kon ñun ñoo ñi maanaam ñu dama nettali benn xisa dama mës a dem dëkk bi ñuy wax Amsterdam Hollande nga xam ne dëkk boobu am seytaan laa ko tuddee ah yàlla xam na loolu man am seytaan laa ko tuddee dëkk boobu Amsterdam waaye nag bis damay mës di dox di dem am benn travesti boobu ñaari tur di dox di ñëw mu yor melo bu yéeme nag wër na Sëñ Cheikh Ndigal ñëpp du ko gëstu du ko xool waaye ba waaw mu yor melo bu yéeme nag ndeysaan am ci fula lool léegi waaye bu ñu doxee ba daje nag wër na Sëñ Cheikh Fall dama ko nam man dama ko bëggee ma ko ngir loolee mu nekkee waaye loolu mu gëm te mu wér nekk ci moom te xool ko ki xool ak ko ci ñàkk xool ma ne kii man lay soññaat ci melo Cheikh Ibra bi bakki Sëñ Cheikh Ndigal man de loolu la lisaanu xaal loolu la ma jox keroog moom loolu la ma jox keroog damaa gën a fonkat meloo Cheikh Ibra bi ñun ñoo ko moom xam nga Cheikh Anta Diop da doon wax naan dafa amoon ab jaaxle ndax da wax naan ñaari diine ni ngi xëccoo Afrique ma juus yi chrétiens yi ak l'islam
te ragal naa ni kenn ku ci ne ku ci bu dee chrétien ñoo ko am nu jël maanaam nu adopté des valeurs européennes occidentales bu dee l'islam maanaam nu adopté waaw maanaam les valeurs arabes moom loolu lu ko jaaxaloon na dilemme boobu waaye Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñoo ñu ko indilaat ba nu ma doon ay jullit xàqan te jarul maanaam nu mel na leen te naa la wax dara de fu mu ne nii loo baax ah loo jàng alquran boo demee Màkka kenn du la fa may soxna jaam rek lu lay xoolee wóor na Sëñ Cheikh Fall waaw kon nit amul lu dul boppam fonk boppam te loolu Sëñ Tuubaa daf ko defaat maanaam ak Cheikh Ibra dunoo maanaam dama mas a daje benn waaye mu ne ma man ba ma la gisee maanaam la fierté africaine laa gis la beauté africaine dafa ñoo joxaat suñu cër bu nu moom waaw nit ku ñuul ak a taaru li si mi di wax cee Yuusuf ak a taaru loolu nattu lu muñ ba taaru loolu al uxu fi iyaabatin yàlla taxaw na mucc fa kon ñun dañoo war a gëmaat suñu bopp am na yoo xam ne day dox fi ci dëkk bi maanaam ñàkk gëm suñu bopp rek moo ñu koy yóbbee si nga xam-xamul Cheikh bi ak Sëñ Tuubaa bu ñu ci sukkandikoo wër na Sëñ Cheikh Ndigal Fall fa dëkk yu gën a mag yi àggam dinañ fa àgg waaye day fekk nga gëm sa bopp waaw. da nga jàpp ni lii complexe la ndax maa ngi gis ci livre yaa ngi ni quand est-ce que les Sénégalais se débarrasseront en fait de leur complexe pour donner à Cheikh Ibrahima Fall la place réelle qu'il mérite en tant que visionnaire, éducateur, environnementaliste, diplomate, etc. j'en passe. damay bañ a jukki li si livre bi mbokk yi bañ a dem yëri livre bi man de xam naa ni kii moom jamono ji yëpp am naa lu ma tënk mooy lii kii faaw danaa ko xoolaat ko ndax dafa riche même ba si biir yaa ngi wax naan Cheikh Ibrahima Fall la porte du Sénégal vers le développement maanaam baabul muridiina la ñu miinoon yow nga ne mooy buntub maanaam Sénégal ngir jëm si wàllu développement man dama naan la porte de l'Afrique sax ba pare da nga kaa indi mu leer nañ Cheikh Ibrahima Fall kenn xamul lu mu doon rek. xam nga maanaam ñëpp a dégg nañ fii ba Cheikh Ibrahima Fall waxee bu ñu demee ba jëmee jamono maanaam nu toll ci nëx-nëxu jamono maanaam ci koom-koom li tubaab di wax crise économique mu ne doom def leen ni man na ko noo def mu ne xanaa nangu liggéey loolu néew ay bëgg-bëgg loolu xam nga lan la loolu c'est la définition de la croissance économique. maanaam un économiste qui xam économie nangu liggéey loolu néew ay bëgg-bëgg loolu c'est la définition de la croissance économique. Winston Churchill bi muy defar Grande-Bretagne li mu wax I have nothing to offer but blood, sweat, tears and toil. man de mun amul lan lu mën a indi lu dul ay rangoñ maanaam si métti tar liggéey yaa ngi dégg maanaam ak liggéey bu tar yaa ngi dégg ak ñaq. mais loolu mooy fondement daayira bi waaw nga demaat maanaam ñenn ñi nga xam ne xëy na ñun jàng nañ lan la ñu jàngale woon maanaam développement Japon le miracle japonais du miracle ci xam-xamu chéri boobu lu ñu tegu ba àgg fu ñu àgg. yaa ngi dégg Kun Katiman ñëpp dégg nañ ko kooku la déclaration universelle des écoles et des universités la war na doon fii Sénégal te ñun xooluñu ko léegi li ma bëgg a wax mooy gis nga dafa jot. nu dellu ci lu nu moom lu maanaam tey ñun balaa ñoo am lu nu neex rek naan woyatu c'est marx-léniniste xawma la nag keneen éegal foog ni maanaam jàng nga tubaab du loolu maam te xam-xam yu gën a xóot ngi fii yu gën a sell lu gën a leer te dëppoo lu nu moom te suñu dégg may ñu ko waaw man foofu laa maanaam teg sama tànk xam naa ni nee xam naa am na foo xam ne ne saa yi daa xaw a pànk waaye waaw Fall du ci mën a ñàkk. waaw ñu dellu ci lu moom rek mbaa nu xeex a gaañ yi. jërëjëf xam naa sëñ Moustapha bala may ñëw si yow livre bi maanaam muy ouvrage bu mu bind si lu toll si ñaar téeméeri page daanaka ak juróom-ñaar fukk 269 270 pages lépp dara génnul maam Cheikh Ibrahima Fall akuk tasawufam waaye nag ni ma ko waxee Cheikh Ibra ku ko jeex si alquran te am tawféex da nga xamante ni Cheikh Ibra mooy alquran waaye gis nga gaa yi yàlla yi jiitu ñoom ñëpp macha allah rabbi téere bi daal li ci nekk bari na lool rawatina sunu jàmbaar gi Serigne Cheikh Fall borom ndigal di sët niñ koy waxee sëtug taaw boobu di doomi taaw niñ koy waxee Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak sëñ Mbacke Soxna Lo la réincarnation de Mame Cheikh Ibrahima Fall
fu maanaam réew nekk teg na fa tànkam bi ngir jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall xam ni moom rek moom moo dese si jamono koo xëy ne bu si jamono tegtal woon wala bu ko jamono xamoon jamono lépp jag sunu sang bu tedd boobu. xam naa fi nga dugg nag moom xam naa damay bàyyi Cheikh Moustapha wax ndax li tax mooy xam nga wolof dafay wax naan koo xas bëgg rek mënatoo ko mat seede Sëñ Cheikh Ndigal Fall yàlla dogal na lu ëpp ñaar fukki at ak juróom mbaa fanweeri at ñu ngi ànd fépp ci dun bi waaye moo ñu def nag seede ci ay mbiram nu xam ko waaye xam naa ni man su ma xuusee du baax naa bàyyi saa waay wax. waaw jërëjëf Baye Demba danga gore rek te it ki def ci yow dara melokaan wi nga amee ku la xool xam ne taxoo nga góor yàlla maanaam moom mi sëñ Mamour léeg-léeg dana ànd ak sëriñ bi ci biti réew sëñ bi moom mooy taalibe bi waaye léeg-léeg dana am melokaan woo xam ne ñi muy dajeel dañuy daw moom di ko siyaare ak a jox àddiya jàpp ne mooy sëñ bi ci kersam ak jomam mu di leen joxoon sëñ bi ne ko nangul rek loolu bëgg si sëriñ ak nangul ko foofu la ab taalibe war a yegg man nag li may daaneel ci mbindam mooy ci sala yi muy indi xam nga téere bi indi na ci mémorial des saints te mémorial des saints boo ñi gën a tedd te sëriñ Sàmbay daan leen waxtaane Ibrahima ibnul Adham as-Sirri Saqati al imaamul Junayd moo njëkk jëfandikoo tasawuf ci àddina Basri am na taalibeem boo xam ni daf koy yar moom mi waxtaan nañ ci di ko yar ci diirub ñetti at Xasanul Basri taxaw ci peggu ndox bëgg yéeg ci kaw ndox mi di xaar gaal gi ngir mu yéeg ci jàll ci dex gi taalibe bi ñëw ne ko sëriñ bi ana looy xaar fii mu ne ko gaal gi laay xaar mu ñëw ma paas yéeg jàll taalibe bi ne ñaadam dox ci kaw ndox mi taxaw ci pegg bee daal ni sëriñ Habib Ajami ne ko ñëwal mu ne ko yow noo def ba yéeg mu ne ko waaw yow de bi ngay may bindal ci àlluwa ji bi ngay jël sa xalima di ko capp ci àlluwa ji tomb yu ñuul boobu man maa ngi fexe setal sama xol kon xol bu set yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim foofu la nu maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg indi tasawuf lu fi yàgg la waaye moom da ko indiwaat nun nag africain yi nit ñu ñuul ñi dañoo jàmbale sunu bopp am yàlla waaye ñi fi jaaroon ba am yàlla ba am cëri yàlla maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la dellu siwaat bëgg mu dundaat moom mi boo gisee ak njàmbaaram ñu war koo jàppale dimbali ko ndax di génne xam-xamu maam Cheikh Ibrahima Fall ak bëggam ak dogoom ak wane Cheikh Amadou Bamba ñu war koo jàppale ngir mu fësal njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi maam Cheikh wax na ni lii ma indi mag sëñ Bamba bu leen jàpp ne dafay amutoon waaye ku ko attan rek moo fi nekkutoon maam Cheikh Ibrahima Fall ibadatul ulumiyya la fekk daal di saxal moom ibadatu xidmat yi daal di rénové waat indiwaat loo xam ne mooy la sosoon démb tasawuf fukki nit ak ñaar yi gàddaayoon ànd ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dem Madinatul Munawwara amuñu soxna amuñu kër dëkk ca mbaar ma tudd ahlu suffa loolu mu indi tasawuf tey tasawuf jooju nag ca la l'islam di delluwaat moom la maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg nu delluwaat ci te Moustapha moo waxoon ni addiinu bada'a gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil ghuraba diine l'islam dafa tàmbali ci ak tumuranke waaye yàgg day delluwaat ci tumuranke ga mu tàmbalee woon kon nag nee na fa tuuba lil ghuraba am na ñoo xam ne baatu tuuba boobu rek ak ñaanañ ko waa tuuba ak borom tuuba ak ñoom tuuba duñ ko indiwaale xadis yooyu day mel dañ ciy muur seen bët di ko nëbb te it ñi ànd ak tuuba ànd ak borom tuuba ñooñ képp ñoo mën a dimbali diine maam Cheikh Ibrahima Fall pas-pasam fii la ko teg te itam nii xam-xam di doxe moom dafa bëgg indi njàngale moo xam ne ci xam-xam lay tege xam-xam ak tasawuf sufisme ba leer toll nañ jamono boo xam ne loo wax ñu ne foo ko teg ku ko wax fuñ ko bind ay xoraafaat ngeen di indi ay nettali ngeen di indi wax dëgg la l'islam alquran ci boppam lépp ay nettali la yàlla moo wax yonent bi ne ko danaa la nettali loo xam ne dama cay dëgërali sa ngëm kon alquran lépp yàlla da ko nettali Mustafa sallallahu alayhi wasallam kon xissa ak nettali
ak xam-xam dañoo lëkkaloo léegi nag luñ bind ñun ci lañ bëgg a sukkandiku wanewaat liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall kon décomplexé bi mu bëgg ñu nekk ci foofu lañ war a nekk tey jii nag dafa am loo xam ne dafa dugg ci biir l'islam ji ñu ñuy wan du l'islam de l'islam yi Cheikh Amadou Bamba mooy l'islam wallahi l'islam yi Cheikh Amadou Bamba mooy l'islam rafi'u birfa'in kitab mahal ahadisi sahi zaburu a'taytani al-jami'a duna salabi wali taqudu suhla waqta talabi Serigne Touba nee na bu leen werante xadis yéen bu wér ak xadis bu wérul bi daif la bi dañ koo jam ca ko nettali la bu ci son yan nekk ñu ne Serigne Touba nu ñuy def mooy mu ne li ma pratique mooy xadis bu wér a'taytani al-jami'a duna salabi nee na mbooleem lu Moustapha mës a jëf maa ko pratiqué teg leen seen bët rek ci man lu ma jëfe mooy xadis bu wér mais maam Cheikh Ibrahima nag moom dafa teel a xam-xam yi daje ci Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul moo waral daawul nangu nit di jiite Cheikh Amadou Bamba Mbàkke Kajoor gii bi fi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee diir bu gàtt Sëriñ Tuubaa doon maamoom am ku koy jiite maam Cheikh Ibrahima bu duggee ci jàkka ji day dóore léeg-léeg sëriñ bi bu génnee jëm ci jàkka ji ne ko Ibrahima mu ne ko Mbàkke sama borom mu ne ko yéegal ci garab gi xaar nu bon julli ba noppi mu ne ñoo kos ci kaw xaar ko bon julli ba noppi mu àndaat ak moom fekk boobu Sëriñ Tuubaa rasulullahi mooy ilimaanam nee na su ma nee allahu akbar ci julli rasulullahi ne jalañ ci sama kanam ndax mooy si sama ilimaan imaami allazi sayartani xaadiman lahu bi nafmin wa nasr wal tunawir bil qalba waaye leer googu maam Cheikh Ibrahima Fall da ko daan gis xam gëm ko xam di ko dund ñi nekk ak sëriñ bi xamuñu loolu kon noonu kin war a xool modèle bu mat bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall te it Zunnun al Misri moom tudd na ko ci téere bii moo tax référence mënta ñàkk Zunnun dafa wax ni laa yakunu al muridu muridan illa an yakuna imtisaaluhu li kalaami cheikhi akthara min imtisaali kalaamillahi taala nee na ab taalibe loolu de boo ko waxoon ci réewum Sénégal mi ñu ne da nga bokkaale te ki ko wax kàngami yàlla la nee na ab murit du mat sëkk ab murit du doon dëgg-dëgg ab taalibe lu dul jëfandikoo ndigalul sëriñam mooy ëpp doole ci moom jëfandikoo ndigalul yàlla noonu de foofu lañ teg sëriñ bi te ki ko wax liggéey na am ngërëmul yàlla nee na ab taalibe balaa am ngërëmul yàlla jëfandikoo ndigalul sëriñ bi day ëpp doole ci moom mu jëfandikoo ndigalul yàlla tey ji boo ko waxee ci réew mi noonu da ngaa bokkaale maam Cheikh Ibra loolu moom kott moo ko pratiqué loolu moom kott moo nu ko wan indi na ko ci téere bi kon li ñu man mooy accompagner la gunge la jaajëfal la ndokkel la ci kay fi nga bëgg ñu indi fa maam Cheikh Ibra ak mbiram bañ a am complexe gis nga koo gis sëriñ Cheikh Fall Baye góor sama sëriñ dégg naa ci ko baax mu wax ma nee na daana wax ni ku la nëbbul diineem bu ko nëbb si diine ndax maslaa gu ëpp ci naafeq la bokk kon nun li nu nuy wan ak l'islam gu bees gii nun xamuñu loolu nan xool fi sëriñ bi xool maam Cheikh Ibrahima Fall fi mu dàkk nag teg fi bëtam foofu rekk la kon dama doon complété rek ma delluwaat la kàddu gi sëñ Mamour xam naa du ñàkk da nga ci am wàlla insha allah. kenn deful li gën lu mu def kenn doonul li gën lu mu doon sëñ Cheikh Fall wax na loolu waaw loolu bind nañ ko fii waaw waaw. te li si gën a neex da ngay indi maanaa bi ci wolof traduire ko aussi en français. waaw waaw wolofal yi duñ ci ni ma ko waxee woon xam nga tey ni ma ko waxee maanaam mooy sëñ Mbaye Jaxate Cheikh Samba Diarra Mbaye Modou Kayre maanaam góor yàlla yooyu yëpp tey bu doon tey en Occident nu naan la c'est des courants philosophiques ñoo xam ne ñu ni duñ koy topp xam ne njëriñ moo ci ne ñun rek ñoo am suñu xam-xam duñ ko gëstu te xoolal li Cheikh Moussa Ka wax lu tax may woy wolofal ngi maanaam ñiy déggul làkk yaaram waaw boo demee ci maanaam Farid Ouddin Attar bi nga xam ne moo bind Tasrat Lawliya waaw le mémorial des saints xam nga moom c'est un perse ñoom ils écrivaient en perse mais bëri na lu ñu indi ci perse ngi nee na di nga mën a maanaam mandi ci xam-xam boo xam ni nga ko waxee ci beneen làkk muy arabe tey ñoom dégguñu ko waaw mu ne ndax maanaam fu mu ne nii làkk bi dëgg la arabe bi dëgg la waaye nag kenn ku ci ne maanaam li nga dégg moom nga dégg moo tax ñoom daawoon nañ coono yu mel noonu
ngir nit ñi mën a maanaam bokk ñi nga xam ni xëy na dégg nañ arab te du leen ñee ci dara ci wàllu xam-xam boobu ci la bi ñoo tasirat loolu yaa tas le Montréal des Saints bi nga xam ni yooyu c'est des classiques du soufisme waaw maanaam tasawuf mënoo wax te maanaam yu mel téere yooyu maanaam gëstu woo ko kon mooy li muy wax nii te itam di nga gisaat melo yi melo góor yàlla yi maanaam sëq bopp yi nii njaxas bi tànku nañ yi yooyu yëpp Baay Faal yi ngay gis ni lu yàgg la waaw lu yàgg la maanaam da nga koy gis lu guléet moo tax nee naa la dafa Cheikh Ibra Fall moom lu mu ko waxee dafa dekkalaat waaw damay wax ni toutes les traditions prophétiques sont incarnées par maam Cheikh Ibrahima Fall du prophète Ibrahima ba ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu waxoon ni 124 000 prophètes messagers waaye lépp dafa dajewaat ci Cheikh Ibrahima waaw su ko defee loolu moo li nga xam ni ñun Baye Fall yi war nañ xamaat suñu bopp Baye Fall góor yàlla la ki nga xam ne dafa dudd jublu boromam moo tax boo demee ba tey ci jas mu la tasri lil murid dina la wax bu leen gis nii ba nga ne wal leen doole de waaw di leen reetaan di leen mokkee naan nii ndax li tax li ànd baaballaahi bu daxoon fii xol bon mu'miniin wa ashar buntu yàlla yi nekkatee lu nu dëxin la nëbbal la ci xol waaye ngëm yi ak sëñ si moo li ngay wax nii gis nga nit ñi fu mu ne nii duñu bëgg a yemele ñëpp nekkut te tey am na koo xam ni niwoon na la dof di lekk ci ay mbalit te du tawat du feebar te du am xet parce que suñu Cheikh ndigal te loolu am na benn japonais boo xam ni dafa mës a jël ñaari kaasu ndox dendale leen mu xool ko au microscope xool maanaam seen molécules yi disposition moléculaire yi buñ ko xoolee mu doon benn mu jël benn kaas bi ne bismillaahi rahmaani rahiim daal di ko ëf tegaat ko xoolaat ko disposition moléculaire bi lépp soppiku am na góor yàlla yoo xam ne du ñu ñëw mooy li Cheikh Bayazit Bastami di wax ñoo xam ne bu ñu xamoon dëgg-dëgg ñoom ni may méngale ak seen i bopp waaye bu ma xamoon yéemu ndax man géej laa goo xam ne aw mu fi may tàmbali aw mu fi may jeexite xooltaayu géej gi kenn xamu ko te xam nga tur yàlla ka koy dundee laa ilaha illallah boo gisee mu ne yonte waxoon ci fat am makkata képp ki wax laa ilaha illallah bu nekk def noonu fi makkata ndax dafay am li muy liggéey ci jëmmam loo xam ni lu yéeme la loolu ni ma la ko waxee maanaam ci góor yàlla yi dem na sax ba ñenn góor yàlla yi seen goût maanaam lu ñuy mos bokkut ak lu ñuy fu ne ni mën na lekk lu safkaani lool waaye du nga ko yëg ndax yàlla moo saf ci seen làmmiñ ba dootu leen sax bokk ay tolluwaay ci wàllu palais bi ngeen di am. ñëwal ci bi muy ñëw bustaan ba. waaw waaw bismillah. waaw maanaam daf yooyu daf maanaam yu xóot la daal maanaam yu maanaam maandu daal baax na. waaw maandu baax na ndax gis nga fu mu ne nii ba ci wàllu dinaa indi sax beneen xisa ci wàllu tey Baye Fall yi nga xam ni maanaam waa kër Sëriñ Tuubaa bu demee kër Cheikh bi di xéwalu bu leen joxee ñu xéwalu ñu dem wax ko ku tedd ki ne leen baa xéwlu ngeen la leen wax baa xéwlu ngeen ci weeru koor ñu ne ko waaw mu ne waaw leen góor nekkatee gis nga Cheikh Bayazit Bastami boobu dafa mas a am ñaari gan ku ñuy wax Abou Tourab ak Cheikh Balxiixi léegi nag mu dafa leen ay xéwal ne taalibe bi demal nga joxal ma ko demal nga benn ma sama ñaari gan yi muy Abou Tourab ak Cheikh Balxiixi léegi bu mu ko indee moom taalibe bi mu ne ko kaay bokk ak ñun nu xéwlu mu ne ko déedéet ñu de man damaa woor baax na de Abou Tourab ne ko te ngaa ñëw bokk ak ñun ñu defal la ku maanaam pay ku weeru koor mu ne déedéet man de damaa woor abu kii Cheikh Balxiixi ne ko kon te ngaa ñëw dog ak ñun bokk ñu defal la maanaam ku woor maanaam at ñu fay la at gu koor mu ne ko man de damaa woor Cheikh Bayazit Bastami nekk kii bàyyi leen ko yàlla rëbb na ko ci yërmandeem mu ne kii yàlla rëbb na ko ci yërmandeem teguñ ci ay weer maanaam nu jing ko sàcc dagg loxo yi xam nga yooyu dafay yéeme xam nga li Cheikh Ibra Fall doon wax naan doom wàccit ak xobit ci jaan la bokk farat ak sunna ci lislaam la bokk waaye taxul nga am ngërëmal yàlla ndax li tax nga mën a xam maanaam dangawu jaan faw mu màtt la léegi nag kooku mooy góor yàlla bu làkk ngërëm moo tax Sëriñ Tuubaa mooy li ngay wax naan sànq sax dina ko indi ci maanaam gëm sa ndéglu sëriñ ëpp la doole si maanaam ndéglu yàlla loolu Sëriñ Tuubaa firi na ko ci lu neex a dégg mu ne yàlla daf lay ruus baa nga ànd ku ñu ruus baa mu ruus loola
nee na nag yow la ngay def ba yàlla rus la ànd ko nu rus moo ko gën a gaaw waaw firi bu neex a dégg la waaw kon moo wax la zi nga yi dafa yàgg ci tasawuf de lii ma lay wax nii du tey maanaam cosaan la waaw xayru min amalil xayr waaw Seexuna Abdullahi Tastari moo ko wax nee na ànd ak nit ku baax moo gën nga fet di géewu di jëf lu baax ànd ak ku baax fu mu lay yóbbu fet di géewu di jëf lu baax du la ko may waaw góor jërëjëf mbokk yi sant nañ bu baax xam naa ni buñ ko toppee moom téere bi gars yi dañ siy noos fii rek te am na yu bëri yoo xamante ni moom moo si war a tegu ndax ku ko bëgg nag bu dee ñi nekk si jotaay bi mun nañ ko am fii si galerie Maam Samba sëñ Baye Demba mu ngi ziar ak sant bu baax a baax Serigne Babacar Mbow ak mboolem njaboot gi mu ngi leen di sant bu baax ndax soo leen fàttalikoo lii sëñ Moustapha Seck doon junj bi keroog ba ñuy présenté Jazbul Murid bi fii la woon si galerie Maam Samba kon mu ngi leen di sant bu baax a baax xam ni it ñoo bokk maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax taxawaay bi rafet na lool waa fondation Sonatel aussi bu demee ba mu mën ko génne si anam bu mucc ayib ñoom it taxaw nañ si bu baax a baax waa fondation Sonatel xam naa ni waroon nañ fi teew sax wala teew nañ fi waaye nag seenu dëxëñu rek moo tax xam naa nangu ñëw kii voilà kàddu yeeg yooyu Baye Demba xam naa ni numéro ma aussi ku si bëgg a jot 77 228 08 31 77 228 08 31 njëg gi mu ngi toll si juróomi junni livre bi nga xamante ni lépp lu jëm si wàllub tasawuf leeral na ko rawatina ak Baye Fall yi jëmee ko si maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mamour xam naa ni benn kàddu rek. bu ñëw version anglaise tam. ah am na ci version anglaise. am na it version anglaise maanaam daf ko def si français daf ko ci anglais ngir rek mu accessible à tout le monde ak fu ñu mën di nekk. ñàkkul nit dinañ ko xaar incha allah ci Amazon ci internet bi ngir mbokk yi nga xamante ne dañoo nekk biti réew waaye pour le moment daal ku si bëgg information wooteel ci 77 228 08 31 di numéro Baye Demba Sow ñi nga xamante mooy auteur livre bu am solo bi di les élus au sein du cercle des soufis Baye Fall du Sénégal di nag téere bu am solo man nag maa ngi invité képp koo xamante ni ñoo xamoo ñun Baye Fall waaye képp koo xamante ni jullit nga wala sax africain nga na nga yër téere bi da nga si jàng lu bare ca ñëwoon démb ak ña tey lu am solo la sëñ Mamour ñaari kàddu rek waaw da doon wax tukki yi nga xamante ni yàlla dogal na ko ngeen koy def ci biti réew ba bi nga mujj mooy Istanbul gis ñuy doxee yooyu yëpp day maanaam dafay am barab yoon soo fa demee faaw rek saa waaja maam Cheikh Ibrahima Fall nga fay gisaat rek. jërëjëf maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax di santaat ci taxawaay gi di jaajëfal borom barab gi muy sëñ Babacar Mbow bi nga xam ne moom lu ñu jox liggéeyu Mbàkke Kajoor mu fay liggéey lu rëy muy ku am taalibe muy ku baax muy kuy woyof yare njabootam noonu barab gi maanaam sunu barab la ndax saa yu déggee nii am na lu may yëngu wóor na sëñ Chafaal ñoom bu ñu ko soxloon du ñuy ñàkk ma am loolu am la kon maa ngi ñaan bu yàlla liggéey gi mu fay liggéey na fa gën a daje ngërëm suñu boom jàpp na ko bu mu liggéey àggale ko ci sagoom te Mbàkke Kajoor wax dëgg yàlla mooy cosaanu yoonu murit fa la lépp a xewee fa la ñu daje woon kon loolu nu ngi ko koy sant bu baax di ko sant njaboot gi mu ñu booleel fii ñoom Alaaji Dukure ak waa kër gi ñi fi nekk ñëpp nga xam ne ñoom bu ñu fa dikkee ba léegi maanaam nu ne coono waneen ko ci ñun maa ngi sant it maanaam ki nga xam ni mooy ki ñu wax Jibi Njaay ak soxna Nogay yi nga xam ne wàllu bernde yi xewil yi xam naa bu ñu jógee maanaam góor yàlla dinañ ci mën a mos boole ko tuuti café xam naa moom jotaay moo dégg na xoromu waaw man tam maa ngi leen di sant bu wér ñoom taxawaay googu dafa wér daal di sant it maanaam ñi ma bokk maanaam tàmbale ko ci sama njaboot ñi nga xam tam ñoom saa su ne xam nga liggéeyu gëstu dafa yombul ndax nit ñi lu ñu xamul ci wuti ay dërëm waaye xamuñu ki wuti ngërëm boo wutee dërëm nu la waaw góor waaye booy mel ni kii wuti ngërëm maanaam bu amul ndimbal day yéeme tey ñoom musuñu dellu ginnaaw musuñu dëpp musuñu daay wane suñu Cheikh Ndigal Fall kon maa ngi ñaan Cheikh bi ñoom it maanaam gën ma boole ak ñoom nu gën a àndandoo liggéey ku tedd ki ndax loolu rek lu ñu bëgg nag waaw Istanbul ba Turquie sax laay wax ndax boo ne Istanbul waaw ndax Turquie lu yaatu la nu am ci taw féex nag bu yaatu ndax Istanbul ku fa dem boo demee la mosquée bleue góor yàlla yi ñoom dem neen fa da nga fay gis jeexital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
gis fa maanaam ay jaasi maanaam Seyna Ababacar Seyna Omar Seyna Alioune Khalid ibnu Walid gis fa maanaam këll bi nga waa Seyna Fatima tey gis nga li gën a yéeme si soxna Fatima Zahra moom si boppam am na mbubb bu mu doon sol juróom-ñaari couleur la ko doon def njaxas boo xam ne juróom-ñaari couleur la pour wax la cosaan gis nga maajaal bi Baye Fall di maajaal boo demee en Asie ay Inde ak yooyu dafa am benn repas bu ñuy wax les 7 saveurs am na 7 saveurs yoo xam ne boo ko dajalee ci ñam day def shifa day wéral nit ki ina ne shifa yi min kulli daa moo tax mbir bi du ay caaxaan waaw foofu moom daa woon na sol loolu Fatima Zahra da nga fa gis yat bi nga xam ni yonte yàlla Moussa moom la xàll géej gi baxu xalsum yaa may dégg ñoom Khalid ibn Walid di nga fa fekk seen jaas yi maanaam sikki mi yonte bi ak xeeti jeexital yooyu waaye dem nañ ci benn dëkk bi ñuy wax Diyarbakir maanaam c'est à 60 kilomètres de la Syrie sorewul Urfa foofu daal dem nañ fa ci xabu yonte yàlla Zilkifli nga xam ne Zilkifli boobu tam jaxas la doon sol nga xam ni moom bokkoon na ci ñi nga xam ne bu ñu doon wax daara tarbiya moom yàlla yonte yi moom la ko doon boole mu leen di tarbiya Zilkifli nga xam ni ku min sindindi min turoowu waaw dem nañ ci bërëbu yonte yàlla Ilias dem nañ ci xunt bi nga xam ni foofu la Ayooba nekkoon ak ndox bi nga xam ni moom la ko suñu boobam jox ngi mu faju man sax gannaaw ga dem naa ci xabu yonte yàlla Yuusa Haaruna Yuusa Iyaas mi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koy tuddaat foofu waaw kon wax la foofu ay jeexital yu yéeme moo fa ne moo tax dem nañ ci barab bi nga xam ni kër maam Ibrahima Khalil si boppam dem nañ ci këram gis nga maanaam ak mbënd bi nga xam ne taaloon nañ ko ngir sànni ko fa Namrod foofu dafa mujjee doon ndox léegi matt yi nga xam ni moom lu ñu xamee woon safara bi loolu ay jën ñoo fa ne ma xam ni nekkate lu baax du mës a naxasaay tey la gën a dëggu tey la gën a wér boo fa demee moo tax xeeti yeneen yëg-yëg la ñuy am ñun te bëgg a xamlewaat ni gis nga ñun ñi bu ñu fa demee ci melo yi ñoom dañuy xam ñun ñooy ñan waaw li imam Razali doon wax naan seul un saint reconnaît un saint waaw xam nga ñun dañoo am lu rëy te umpale ko bàkkee maam Cheikh Ibrahima Fall doo am loo xam ne tey ku ne bëggoon nga ko am te nee naa la ileer yaa xaddal lawu malam yàkku nii wala yàkku ni abadan lim ku nii man de kii moom a gën a dégg yi may wax sax waaye xam naa ni jëmu Cheikh bi rek la lay wax man daal noonu laa ko firee waaw waaye loolu dafa am solo nu di ko xam daal maanaam fii góor yàlla yi tëddee te ku dem Turquie tey am na xeetu leer bu fa nekk te asaabul kaaf yi ngeen di dégg nga xam ne Cheikh mu ngi koy tudd ci Jazbul Murid moo ñi àndoon ak xaj bi mi ngi foofu ci Turquie kër Mariama Umu Insa mi ngi foofu waaw te yooyu ba tey la gën a sax tey la gën a dugg tey la gën a jolli te Namrud kenn déggu ko ak ñeneen kon dafay wane ni dëgg rek ay dëgg mooy njëkk te mooy mujj waaw te ku dem tukki gis nga xaj yi nga fay fekk ponkalum xaj ñu bëri fa lool mën na la yéen ci bàkkee maanaam xit mi ngeen di doxee de woo na seen chafal kenn du leen laal te duñ sonal kenn ñoom it fii ngay daw xaj waaye fekk kenn du ko daw ndax bàkkee maanaam xidmiir boobu nga xam ne mu àndoon ak góor yàlla yi ku weddi bàkkee xamoo li ngay wax suñu chafal ne woon ku weddi bàkkee da ngaa fekkul mbubu ngaana sol ko ومن يضق لمن حوى تصدرا فإنه لا بد أن يصدرا فكلب أهل الكهف شاهد لما ذكرت عند جميع العلماء loolu mu ngi ci Jazbul Murid Cheikh Rafal loolu la tudd waaw ku weddi barke xoolal xajub asaabul kahfi ak xaj ya fa ne boo demoon foofu nga xam li ma lay wax moo tam takkook waaju baax rek moo am solo maa ngi santaat nag bu baax Sëñ Sénégal Fall mi nga xam ni moom dafay sunu lépp Sëñ Sénégal luñ ci mën a wax am lu des waaye dugguñu ci wàllu sax baatin ci wàllu jikkoo nit war a mel ci nit kuy yiw daje na ci moom bàkkee Sëñ Cheikh Ndigal ci woyof ci yar ci laabir ci mën a am ñeewanti ci doomu aadama loolu moo am moo tax loolu dafa doon lu wér loo xam ni maanaam te mën naa wax ni géej maanaam xam-xam téere bi tey dama naan ci ñetti géej bu ci njëkk mooy géeju xam-xamu saay boo xam ne ñu jàng neen ko téye ko bu ci topp mooy géej bi mu doon moom di baaxu ikkam boo xam ne tànq nañ ci naan ci boobu na Sëñ Chafal xëy na màndi guñu ti waaye ne naan nañ ci bu ci topp nag mooy ñun suñu yëg-yëg maanaam di ay Baay Faal di dox am loo ay kiiraay yoo xam ne murul nen ko ñu koy doxee di ko waxte kenn du ko dindi ba kay maam Cheikh Ibrahima Fall waaw loolu mooy dëgg
ndax mbi bi yëg-yëg la suñu Cheikh Fall Baye Góor nee na wëliw boo gën a ci moom ak yëg-yëg dara newutu fa moo tax damay wax ni boo gisee ñett yi ni dafay yëg doog a yëg doog a yegg yàlla nañu yegg barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Fall waaw derviche maanaam dinañ ko woowee Baye Fall wala fakir yaa may dégg wala ginaawa boo demoon Maroc moom la leen di woowee boo demee ay Somalie darwish man du ma gis na ma darwish boo demee Maroc ñu ne la ginaawa boo demee Turc boo ne derwish xam ne li ngay wax kon loolu cosaan la yoo xam ni dafa am solo waaye daal xam naa ni xëy na la Sëñ Fallou doon wax naan kii tukki ku ne bu dee lu mu gis nettali ko bu ñuy lim ay fenkat kenn du ko ci génne saa waaye daal moo mën a meew li muy mer daal suuka mënu kappa mënu ko suuka waaye pour wax la ne tukki lu yéeme la maanaam la Descartes doon wax naan le voyage est une œuvre à part entière waaw tukki maanaam boo fa ameewul sax xamee fa la sëñ bi doon wax góor balaa mat góor day wóondeelu ndax ma rijaalu loo ma jaaloo ni la wanaa la waxtaan anaa yi jërëjëfati ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di la santaat bu baax sëñ Mamour ak kilifa bi nga fi àndal waa si moo taala xam naa ni moo fi jëmal Cheikh Ibra kon loolu dafa dal suñu xel bu baax a baax waaw ndeysaan moom ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax di naan ko tedd ki yàggal ko te wéral ko moom it maanaam di ko ñaanal kullu njaboot gi ñëpp rek ak yéen ñi nga xam ni maanaam na ko sama rakk waxee yéen a ngi def lu am solo ci xarale yi Jazboul Mouride am na lu bëri lu mu indi ci xamle ak leeral te am na ci loo xam ne sax bind naa ko ci téere bi xëy na waxuñu ko waaye taataan naa ko ci ñoom te mi ngi ci téere bi waaw kon nit waaw doo maanaam bu wax ni maanaam bul am kersane fii laa roti woon xam-xam weccalante xalaat rek la waaw kon ma leen di jaajëfal bu baax ndax coono yi ñu def di jànkonte saa su ne te maanaam bu dul lii ñu ngi fexe ba déggante waaw Cheikh Moustapha moom dama ko jëleele moom sama waay la moom. sànq xam nga dafa xiif xam-xam xam nga suñu chaîne ga lay wax naan aji xiif ci alal ak aji xiif ci xam-xam ñoom ñaar duñu mës a regg waaw moom noonu la demee te suñu chaîne ga tam dina diisoo moom ci yu mel noonu waaw nga ñaanal ko moom it ndax bëgg naa maanaam mu dégg kàddoom fu sori ndax kàddoom njëriñ lay doon yaa may dégg fu mu doon dégg ñoom suñu Sam Mbaye ak ñooñu moom mu toll foofu bàkke suñu safa ngay ñaanal ko yàlla mosoo ko ci ndok ak bala ak seetaan yi ak gaa ñëpp rek waaw waaw gis nga sëñ bi indi na ay téere jox ko ndax dafa xam sa bëgg rek nit ki sa bëgg rek ci ñu lay fekk waaw kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax sëñ Alioune Badara Ndim moom tam wax dëgg yàlla coono bu ne tegal neen ko moom it waaw mu nangu ko ngi jëmu yàlla rek di saarat barab gi fii mi sëñ Babacar Mbow ak mboolem ñi fi ñëw Jibi Ndiaye dala sant bu baax ak sono nogay nga xam ne ñoom it maanaam li duggale àndee neen ko nu ne ci ay màggal ak i gàmmu te saa su ne seen mbiru bopp lu ñu koy def yàlla xam na loolu kon ñoom dama leen di bàyyi ku tedd ki rek ndax kenn nit mënul waaw waaye góor jàpp ci góor rek moom mooy li nga xam ne moo feeñ fii di jaajëfal ñëpp ndax tam sëñ Tuubaa bu mu nekkee ci kër gi am na ku ko nekkaloon ci naaj bi ngir nu mën a bindal itam dafa am ñoo xam ni ñoo lay féete ci naaj bi daal waaye ñun ñëpp rek ñoo ci bokk cër bi ñun ñëpp a ko bokk waaye yàlla nañu sëñ bi dolli dimbali ci saxal ñu si taalibe waaw. mën naa la koo wax ci ku Cheikh Ibra Fall defar loola taarix boo fi nettali ci li nga jot a bind mën naa leen diw Cheikh Ibra defe na ko noonee wax naa ak moom loolu dafay mel ne loolee la Cheikh Ibra doon jël da ko def ci góor ñi benn rek laay joxe firnde mooy sëñ Alioune Badara maa ngi ko koy déy léegi ci xitmiir mooy waa ashaabul kahfi xaj boobee ak ñoom ñooñu ku ñuy wax Baye Ablaye Fall Xarim Ndour kii xam na li may wax gébbu la nekkoon bokk ci mag ñi Cheikh Ibra yar mais dafa am xaj boo xam ne ci gébbu su mosaan a gis koo xam ne dañ na murit la day daw songu ko te doo xam lu tax mu songu ko ne mag ñi sax demoon nañ ba tiit ci moom ba ay yat lañ daa jël buñ ko séenaan mu ñëw ne bis nag mun a bërit bàyyi ko ca pël ga mag ñi fàq seen yat bi mu ñëwee ba ci pénc bi mu sukk ñaari bëti woom nes suuti rek ñu gis muy batu di raam góor gi Ablaye Fall Xarim Ndour ca magi Cheikh Ibra Fall la bokk na bërit na barke Cheikh Ibra Fall xaj ba jébbul na ñu ñëw ba jege ko gis na ñi maanaam difut dara yënguwul ñu wat ko jàpp ko ci nopp xëcc mu dugg ci biir kër gi suñuy xewlu wutal ko gaal gu baax defal ko ca ñam nekk ak moom ba bis ñuy nuyu Cheikh Ibra njaarim day Moussa biñ dikkee comme ab kalbu la bëgguñu Cheikh Ibra gis ko ñu làq ko ci seen gannaaw
Baye Mor Ndiaye dànq neel benn Baye Mor Ndiaye tomb del neel ñaar Baye Ablaye Xarif Ndour neel ñett Baye Thierno Sall neel ñeent des na keneen de ne biñ làqee xaj bi ñuy jàppanteeg Cheikh Ibra di jàmmanteeg moom ana waa gébbu ana barab sàng mbam yàgg Cheikh Ibra dawal bëtam seen xaj joxoñ na ne ku ci ànd ak kii ma ñu ne tekk mu ne doomu ana ku ci ànd ak kii am ci ko ne faal ñoo ko indaale mu naa kii amul na ci ñu njëkk ña daal di tudd gaaya waaw daal di wax ne diw Mor Ndiaye tomb del Ablaye Xari Ndour Mor Ndiaye dànk ndàngam na yéen ci ashabul kahf ngeen daana xaj baa nga ne doom Baye Demba yaa ko wax kon Cheikh Ibra te loolu suñ ko toppoon du jeex dama ne loo fi nettali mën naa leen ne diw la ko Cheikh Ibra waxoon ci njëriñ waaw moo tax luy hasard gis nga hasard ñi gëmul yàlla ko fi indi waaye samaam ne luy gan dëkkut ci yoon wi loolu nga wax ci Istanbul lépp ak la fa nekk ndax ñun bi ñu fay dem mag si Serigne Badara xalif général de Baye Fall moo ñu fa yónni daaw la woon 31 décembre bi mu toogee xalif waaw ñu ngi koy waajal nii te da ca gën a yéeme sax am na ci lu doy waar yéen la leen fa yóbbu mbir la ndax bañ fay nekk ñoom waa Istanbul te dinañ seetaan vidéo bi de ñooñu wax ne nan ngeen ñuy mën a dimbalee ba sëñ Cheikh Ndigal ñëw fii ndax mosu fee ñëw mag sëñ Aline Badara ñu ne ko suñ demee Sénégal danañ ci waxtaan ak sëñ bi nekkate boobu sëñ baa ngi waaj kon am na lu leen fa yóbbu waaw bi ci des it mooy li ngay def nii Cheikh Ibra da koo waxoon daa waxoon ne Baye Ibrahima Thiam nee na volontaire ba jàkkal ko sëñ Modou Fall Mbenda ca Njaaréem Cheikh Ibra dafa daan génn tàkkusaan ne ñu toog ma naan Ibrahima Thiam ma ne Fall mu ne su ngeen doon di yaaram lu ma waxati ëllëg da ngeen koy bind ndax ca kanam sama wax dina am solo lool ci nga ne sëñ Moustapha Sène yaba sëñ Moussa Ka waaw borom Touba Lo nga xam ne moom fan yi rek ndeysaan mi ngi woote mi ngi ñuy yëngu léeglu xam naa du ñàkk bis dana ñëw jotaay bi ndax ñu bëri jàppoon nañ ne sax dundatut waaye mi ngi ci kaw suuf waaw moom tam ku dégg la waaw la ñu ko may ba julli wàcc waa këram bët bu te dal waa ji ko weddi laa yërëm gis naa fu mu ko bind mooy li nga wax léegi waaw léegi nag loolu lépp nag ñoo ñëpp ba ci sëñ Mor Kay rek sëñ Bay Jaxate ba ci sëñ Mor Talla Fall sëñ Momar Talla Fall ba ci sëñ Cheikh Fall Ndigal pour di woy léegi nag loolu lépp nga dajale gëstu taarix lépp di dajale parce que xam naa li nga ciy daj ndax dañ ciy jokkoo bés bu yàlla sàkk nekk na ba Istanbul ci barab yooyu sax barki Cheikh ba ñuy déggante téléphone moo xamoon ci ashabul kahf laa bëgg a dem nii kon xam nañ yitte yi nga def ci lii waaye sama am Cheikh Ibra neewoon na yitte nag day yett buntu waaye tey jii ku gis téere bi xam ne buntu yettu na moom kon nag yàlla na la ci sama borom doole taxaw waaw li ci des nag mooy gis nga lépp lu ngeen fi gis ci jamono jii ñu di ko dox ci mbirum Cheikh Ibra ñàkk xam ak ñàkk gëstu la rek waaye ci démb amoon na Cheikh Ibra indiwu fi lu bees loo xam dañ naan lii rek tey laa ko mas a gis ci Baye Fall déedéet soo gëstoo ci yonente yi gëstu ci saxaaba yi di nga xam ne defoon nañ ko Cheikh Ibra da ko yeesalaat ndax ba mu dikkee rek ci pour ñu dégg sëñ Touba dafa wax ne nit boo ko amee bor mu faatu koy fay bor ba ñëpp na ndonoom ka ko doon mën a julli ñëpp amal nañ bor topp yonente bi ñu ne ko waaw mën a sëñ Bamba ko doon kay lañ fay sa bor bi la alxuraan jàngaloon saxaaba yi seen diggante ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Rafal indi ko mu yoonu murit ba pare la Iblis gàntaloon boromam nga xam ne moo tax mu génn ci kuréelu malayka yi Cheikh Ibra Fall rek ko defalaat sunu borom ci kaw suuf jaar la ko Cheikh Amadou Bamba muy sujjóot ak sukk ak raam ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall di indi di ko booleeg sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Modou Minta Fall ci wane ko ku tedd ki mu leen di dalal alxuraan ci njariñ nga xam ne sëñ nee na bu sëñ Touba daa jóge ci néeg bi dem ci jàkka ji Cheikh Anta nee na ci sunuy tànk la ko baax ki di jaar maag sëñ Cheikh Fall ak sëñ Modou Minta ne benn bés la fakastuloo benn tànk la laal ci ñun ñu tiit booba lañ fa mujj a fanaan te Cheikh Ibra yoroon na ndeyam te dëkk bañ ko fekk Cheikh Ibra amoon na fa soxna di fa ñëw di jaxasoog baayam di jaxasoog ak njabootam muy ceytu ndax soxna Gañ Siri Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo fa dëkkoon jurul Abdou Gañ Siri foofee la juddoo kon yooyu yëpp day doon loo xam ne Cheikh Ibra fu mbiram nekk ak fu dara nekk moo ko fa def sëñ Moussa Seck kon noo ngi sant waa sëñ Abdou Gañ doomi Cheikh Ibra Abdou Fati Gaye Abdou Gañ Siri Abdou Penda Sarr ñoom ñëpp doomi Cheikh Fall lañ waaw waaye yeneen jotaay ngi ci suñu kanam bu soobee yàlla jërëjëf noo ngi sant bu baax Baye Demba waaw góor jërëjëf sëñ Mamour di sant bu baax nag mbokk yi wuy si yëpp voilà wax nga ko sànq ñu koy réitérer rek di sant bu baax a baax mbokk yi wuy si
si cérémonie bi macha allah di ñaan suñu borom yeneen ak yeneen topp si suñu kanam voilà xam naa kon dañuy passer à la signature waaw wala. waaw xanaa ma jaajëfalaat noonu fondation Sonatel ndax dama ko waxee woon sànq wut ay dërëm moom ku koy def yomb na waaye wut ngërëm moo gën a jafe tey liggéey bi dafay laaj ku nu jàppale ndax maanaam lu muy jël ci jot ak ci xeetu gëstu ak yu bokkute yi ngay xam ni moom nga war a lijjanti ci sa wàllu bopp dafa xaw a jafe kon nag bu dee fondation Sonatel taxaw na fii ci Sénégal bëgg a yëkkati mbiru Cheikh Ibra jaarale ko ci sunu jëmm ji lu leen di jaajëfalaat ndax tam am na ci loo xam ni ñooñu ko jàppale waaw du sax koom gi mu ngi ci ndax da cee bokk waaye fondation moo xam ni dafay maanaam jàppale li ñuy wax l'excellence ñoo xam ne kii lu mu nekkee caaxaanewu ko nu boole ñu ci ñi nga xam ni li ñuy def maanaam ci excellence la bokk loolu doy na sëkk fii ci Sénégal kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax jaarale ko ci seen kilifa soxna Aminata Fall madame Sidibé ak ñu mu ko àndal ñëpp nag nga xam ni ñoom dégg nga maanaam benn jamono noppaluñu ba lii mën a am kon ñu ngi leen di jaajëfalaat te di ñaan bu yàlla tam ci ay yeneen i njotaay ak yeneen i maanaam mbir yu ñuy bàyyi xel ku ni sar nu àndandoo ko ak ñoom ba mu gën di mën a fës tey lépp di njëriñal Sénégal waaw ndax loolu rek luñ ci bëgg waaw maanaam Sénégal maanaam kenn ku ci ne war na fa mën a def loo xam ne bu fi bàyyeekoon day des ñun foofu rek lu nu teg suñu tànk ndax damay waxaat te ba tey si Muntaxa dafa am lu mosoon a wax bu mu toogee ci xilaafam dafa ne man de musuma xalaat ne dinaa toog xilaafa sëñ Bamba loolu de musuma ko xalaat waaye nag musuma dañ di xalaat bi mën a jëmale yoon bi kanam man ci baat boobu laa bëgg a bàkkeelu sama lu ma des sama géeyu dund kon maa ngi leen di jaajëfalaat ñoom ñi yeneen jaajëfalaat yéen mi fi teew bàyyi seen waxtu ak seen yitte maanaam góor yàlla yi Mouhamed Diallo moo yàgg sama waaye la xam na kenn koo xool rek mu leer la nii dafa neex ci xol ndax tam bu ñëpp ñëwoon te ñenn ñi ñëwuñu day mel ni kenn ñëwul waaye am na ñenn bu ñu ñëwee rek bu kenn ñëwul tam daa mel ni ñëpp ñëw nañ kon ni ngi jaajëfal ñëpp di leen jaajëfalaat bu baax jërëjëfati. ñu jege si rek si Baye Demba te it nee na am na xéwal gu ñu waajal si ginnaaw incha allah kon ñun ñëpp rek ñu bokk si te teewaat ko yeneen i jamono ci yeneen i œuvre ak ouvrage bu Baye Demba Sow wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.